أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu war a dellu si waat nag ci tomb yi nga xam ne daan nañ ko ànd di ko waxtaane lépp di dellu ci xam-xamu asraar ma rafet njort ne ñu ngi ci jariñu mel ni waxtu wu nekk moo tax ñenn ñi di laajaat ay mbir yoo xam ne dañ koy bëgg a xam kon nag baax na waxtu wu nekk ñu di ci dellu si waaye rek ñuy ñaan yàlla mi dara tawut mu nangul leen seen koor gi nangul ñu it suñu koor ci barke alquranul karim waaye mu génne ñu ci li ñu wax ne ruba shaimin maa jamaa laysa lahu fihi siwal majaa bari na ñoo xam ne ñu ngi woorandoog nit ñi te duñ ca am lu dul xiif rek ak mar yàlla nañu yàlla musal ci loolu ci barke alquranul karim bu ko defee nag lii du xam-xam asraar xëy na ak xawma révélation laa koy mën a tuddee wala sorti ñenn di génn di ci wax lu bari ci xam-xam asraar muy jaaxal ñenn nit ñi ba léeg-léeg ñuy faral di ko laaj waaye xam nga yooyu moom doo ci mën a prononcé wu lu bari ndax li ñu xam daal ci xam-xam te mu wóor mooy boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Masaalikul Jinaan dafa wax ne nit ki lu mu bari xam-xam bu jàngoon fànn yépp te ragalul yàlla kookee kenn du ko tudde boroom xam-xam inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun moo tax asraar xam-xam la bu riche bu am doole waaye nag dafa baaxoo ànd ak ragal yàlla loolu mooy tax yu bari yu ñuy génn di ko wax di nga ko moytuwaale te nit ñi ku ci nekk dafa war a bind boppam ci histoire te nit nag buy bind boppam ci histoire li gën mooy mu fexe ba ca bind ci boppam bindin woo xam ne njabootam ëllëg buñ leen di nettali seeni waajur seeni parents li ñu defoon ñoom duñu sëgg donc kon yooyu xëy na baax na ñiy wax yenn yi ci télé yeeg ci rajo yi dëgg la ñoo xam lañ ci jublu waaye baax na it ñu bàyyi xel njaboot yi leen di yàlla booleel ëllëg ndax léeg-léeg njaboot xat ci pénc te xat gi ñu xat seeni parents wala seen yenn mbokk ñoom ñoo leen ko teg kon loolu mot na bàyyi xel bu baax a baax surtout nag ragal yàlla gi niñ ko waxee léegi inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun bu loolu weesoo ñu daal di nag jàll ci li ñu war a waxtaane tey li ci jiitu nag mooy tombuk li ñu tuddee tul loolu moom du secret yoo xam ne da ngay joxe naan boo defee lii ak boo defee lii di nga tul déedéet waaye dañu bëgg wax rek ne sirru jëmmi tul moom am na fi ci daara ji ku yàlla dogal nga yittewoo ko yàlla suñu boroom mën na def tawfeex incha allahu taala ba mën na ci defal loo xam ne yàlla mën na def sutura ba nga am dëggi tul gu wér daal loolu mooy li nga xam ne mooy wér na kon tul goo xam ne daal wér na moom am na fi ñaareel bi it mooy loolu nga xam ne gaañaa ngi koy defaree ci ngi gisuk armeel muy lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne xëy na dañuy tukki diggante dëkk ak dëkk te léeg-léeg gars yi di leen jàpp di contrôler seen marchandise yi wala ñu nga xam ne dañuy nekk ci biir yenn dëkk yi te waxtu wu nekk ñu di leen jàpp di kii seen marchandise yi nangoo gi demee noonu yoon wi nga xam ne nit war na ko mën a jaar ba yàlla musal ko ci caabi di ko féete ginnaaw wala yàlla musal ko ci ñooñu nga xam ne ñoo yor wet googu di sol xëy na tëni
di ko attaqué nu muy def ba yàlla musal leen ba nga xam ne dañuy juuyoo xëy na buñ jaaree ni mu jaar ni wala buñ tase woon it dañuy mel ni ku gisul loolu it xëy na daawuñ ci wax wala benn yoon lañ ci mos a wax waaye yàlla dogal na mu jàppandi fi bu wér léegi incha allahu taala bu soobee yàlla moo ko tul googu lépp rek daanaka dafay tënku nag ci ay jat yoo xam ne xëy na nit ki danga koy def rek ngir mu mën ko jëfandikoo ndombo ak yamuy àndal comme noonu ma ko waxee ci ngi gisug armel wala yeneen xeetu garab yi muy àndal kon yooyu moom jàppandi na fi ñu xamee ko noonu incha allah bu soobee yàlla surtout sax tul gi boo jógee ci loolu nag nga ñëw ci tabian yi nga xam ne waxtu nekk seeni borom dañu koy xaar bi ñuy njëkkee nag kon tey mooy mulaay nag mulaay tabian bi mu am dafa nekk naayu safara la étoile bi nag nekk sams nekk 4e position ñi seen tabian doon safara bu ko defee moom mulaay nag saraxam yi li ci gën moom mooy laaxu sànqal bu ko weesoo beñe bu ko weesoo mburu yi yëpp daal baax na ci mu di ko saraxe moom mulaay bu ko defee nag moom yàlla mën na dogal mu doon kilifa gu mag ci lépp lu mu yëngu waaye nag waxtu wu nekk fu mu taxawee day bëri ñu ko jege te jalousie lool ci wetam boo weesoo loolu nag nga ne ko sa tabian moom dimanche 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h àllarba 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h talaata dafay génn incha allahu taala bu ndem soob na yàlla borom bi nga comme talaata bi noonu nga ko xamee incha allah talaata 8h lay génn bu demee dafay dellu si 3h àllarba moom midi benn yoon boobu dong lay génn alxames nag moom dafay génn 9h bu demee dafay dellu si incha allah 16h te mooy 4h vendredi nag moom mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn samedi 10h bu demee dafay dellu si 17h ñu xamee ko noonu incha allah bu soobee yàlla te bàyyi ci xel bu ko defee kii nga xam ne moo ci topp moom mu ngi tudd góora moom kat tabian moom maa yu la ndox la waaye étoile am nag moom mustari la moom góora bu ko defee nag moom mbiram moom yàgg-yàgg tawfeex rek a ci am incha allah bu neexee yàlla waaye nag étoile am boobu di mustari ak tabian am boobu di maa yu saraxam fir wi moo ci baax lépp li fir wi baax na ci saraxam jën tamit baax na ci saraxam soow tamit aussi baax na ci saraxam bu ko defee rek mu xam ne kon li mu war di bàyyi xel mooy heure yi étoile am di taxaw dimanche midi lay génn altine 9h bu demee day dellu si 16h talaata moom 1h benn yoon boobu àllarba mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla àllarba 10h bu demee day dellu si 17h alxames 7h comme moo aaye bu demee day dellu si 14h vendredi mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h samedi 8h bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 3h kon mbiram a ngi noonu mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ñaan yàlla def jàmm ak salaam boo defee mënees naa yemandi fii rek naam démb ñëwuñ ci parce que nekkuñu foon waaye daal du tee ñu yem fii tey rek ba beneen yoon incha allah di ñaan yàlla def jàmm ak salaam